yow mii bu la neexoon da ngay toog sa kër muy dox. Parce que franchement li ngay def nii c' est pas une évidence. Man fi ma lay gis ak station bi nga toll lii ku la xamul sax mën nañ da nga am jot mais aujourd'hui tu es animé par le patriotisme. Nit nag day xool nu mu dimbalee réewam lu mu fa mën a lu mu ko mën a dimbalee. Politique boobu nga xam ne dañ daan toog di la jox xaalis di la ger ak yooyu yooyu dafa war a jeex. Tout récemment ñu ngi seetaan sa benn vidéo booy def ci jeune basel yooyu war a dem jàngi dem Kanadaa ak yooyu noonu xeex bi ci xeex yëpp nous sommes au courant de ça. Kon yow vraiment même boo wootewul sax ñëwoo dañ laa war a dem jëli indi la parce que ñoo amoon njariñ bu bëri ñun képp kuy Sénégalais quoi xam fi Sénégal toll nii warul bootu ci ginnaaw kenn ku mel ku melul ni yow. Mais dama gis ci moom loo xam ne daf maa doy ma dégg ci ay wax ak aussi loo xam ne daf maa doy ma ñëw par la su lañ jugee ci koñ wax ak waa koñ mais koo fëgg buntam wax ko Thione Niang ñoom ñoo la koy gën a xam bi la kon Thione nii ñoo la wër xam la.